dañu tàmbali rek jigéen ñi gañe góor yi ah góor ñi jëkk yow kon du laa ilaha illallah mani bu fekkee ni réer daf nu jàpp ba ñu bañ a seede yàlla ni mooma yàlla ci boppam am na fullay ni mooma shahida allahu annahu laa ilaha illa hu wal malaika wa ulul ilmi qaiman bil qisti kon du laa ilaha illa allah loxo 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 لا إله إلا هو الرحمن الرحيم كوكو موي كان كودو لا إله إلا الله كوكو يالله يالله في ساجي لا إله إلا الله كلمة تقوى الله يا مالك يا قدوس يا سلام يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون كوكم ويكن كدو لا إله إلا الله أنا الله خير أنا الله خير أنا الله خير لا إله إلا الله كلمة تقوى الله يا مالك يا قدوس يا سلام الله نور السماوات والأرض غاني مثل نوره كمصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يؤخذ من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار leerug yàlla gi mu jox maam Limaamu Laay mu la baawaan ci ngom bulu seen kanam yéen a
melax danoo ame diine yàlla yónni di la woote ku mu yónni yàlla yónni nga woote ku mu yónni kon la ilaha illallah xam ngeen ni yowmul anwaar xadrul muxtaar bu boobaa badrul bu dóor moo tax mu ni leeru gi yàlla gi mu sol maamali maamalaay muy baawaan si dongoom ya laayeen yi seen kanam yëri nañ ñay melax danoo ame diine yàlla yónni di nga woote ku mu yónni yàlla yónni nga woote jam ñaaleeru bu yàlla ji musalman ay maamu laay muy baawaan ci dongo bi laayeen yi seen kanam yëli naan nay melax danoo ame diine yàlla yoon diraade ku mu yónni seydi musalina bu yàlla yónni nga woon ku mu yónni wul kon la ilaha illallah ku ne boo ne laa ilaha illallah ibrahima rasulullahi bokkoo Moussa rasulullahi bokkoo Daawda bokkoo Ismaïla bokkoo xam nga lan ngay wax ñu nangul la Muhammadu rasulullahi ko du Muhammadu ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا محمد moom la yàlla te man kan woon nekk ni إذا هوى ما ضل صاحبكم وما هوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى قريب
محمد عابد محمود يا رسول الله وقاي يين واتانت بالله wax yàlla bu tiimee rasulullah ak malaakaam ya julli ci moom ñun nan lañu wala def waaye salli waay يا أيها الذين آمنوا لوحده نين لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض قد وصلى الله وسلم صلاة وتسليما على سيد الورى ممنا وعليه مروي جنتي صلاة وتسليما على سيد الورى ممنا وعليه رميا مروي جنتي وصلى الله على محمد كما متنا في السعادة إليه صلاة وتسليم في جبوة يا سيدي gaañi fi mu ne gisoo dama wettu sama bàyyi la mi nanguwuma kaa xool affaire la mbaa xam ngeen ni tey bisu mbégte la waaw ku bàyyi lay fëgg buntam ne la jàbbalo ko sëy naa sàlla loo war a def wuy leen noo tontu leen ma bàyyi lay yéen gëm mu fëgg seen bunt jox leen loxo nu ngeen di def bàyyi lay ngi toog salaatan wa tasliman ala sayyidil wara مما وعليه مروي جنتبه صلاة وتسليما على سيد الورى مما وعليه مروي جنتبه waaye du ngeen ko joxoon ne moom salaatan wa tasliman ala sayyidil wara gaañi tey bisu mbégte la de al yawmu yawmul bishri wa surur maa la ko wax idda ma bëgg nag ñu feeñal suñu mbégte pas de stress anglais ne happiness na ñëpp bég wala déet na ñëpp bég al yawma yawmul bishri wa surur ma bëgg ñu feeñal mbëggeel gi maa la ko wax feeñal sunu wéetal yàlla ñun ñëpp ñu nangu ne lu fi am rek yàlla saar bi gën a gàtt bokk na ci yi gën a gàtt ci alquran imam bi saa yuy jiite
julli farata wala julli goo xam ni dañu koy dégg muy timis ak suba ak geewe saar woowu rek lay jàng ginnaaw Faatiha muy ixlaas. gaa yi dem ca yonent ba kalaame ko nekk sunu imam bi dafa mel ni daal yeneen saar yi mokkalu ko dafa mel ni yeneen saar yi mokkalu ko kooku du Baay Omar ndeysaan ala sayyidil wara mam imam lay leeram ya moo yu jant be salatan wa tasliman ala sayyidil wara mam imam lay leeram ya moo yu jant be Mamour fan laa toll xaalis dafa bari seytaane fu ma toll ah xoolal Mamour rek naan salaatan wa tasliman nee na foofu laa toll Mamour fan laa toll ixlaas waaw kay imam bi gars yi ne dafa mel ni mokkalul yeneen saar yi rasulullah wàllu ko ba mu ñëw mu ne ko waaw yow dañu ma wax ne julli biiral yëpp booy jàngal ixlaas rekk ngay jàng xanaa mënoo saar yi ci des mu ne ko baqara ba naas yàlla def na ko ci sama dënn mu ne ko lu tax nga taamul ixlaas mu ne ko melokaanu yàlla moo tax ma bëgg ko rasulullah dóor loxoom ba ca mbagg kan nekk yaag ixlaas ba àjjana moo tax ma ni yàllaay ahadun yàllaay samadun yàllaay wadudu waaye ni ko ñëpp wax waaye na góor ñi ku ci yëkki say loxo yàlla yàlla far say bakkaar ku sopp Sëriñ Abdoulaye yëkki di say loxo ca kaw yàlla ngi giñ ci tedd nga am wa jalaali ma ngi giñ ci ak màggam wa dibaari ma ngi giñ fa mu toll wali uli makarin ma ni place ba mu am ngi kullun bi aynin yàlla nee na lépp te ana allah ahad nee na may kenn al muwahhid kullu ahad di kennal kenn fa mu kenn yàlla ahad yàlla samad la ilaha ya afdal mooy def lu ko neex ndax mat na xablal kaayinaat min adamin nee na dogalam ba mu jiitu mbindéef yi waxaadirul kulama arado abadan waxaadirul kulama arado abadan waxaadirul kulama arado abadan la muy dogal dogal naka na mu ko bëggi ba
موقن بنفسه لجماعة يلا واحد ما لها من شاني kenn la taamul ñaareel ولم يزل jàll azima جل عظيم الشان sëy naa ma ñëw ma ñëw ma ñëw bàyyi maa ngi bëgg a tàng ah maa ngi bëgg a tàng ma yëngu idde lay wadudo خلاي ودودو يا بداية dama ni ku jëm ci yàlla wéerul ci yàlla تايفر يا بداية ndax dégg ngeen wax bi dama ni ku jëm ci yàlla wéerul ci yàlla تايفر يا بداية yàlla mi ngi yàlla mi ngoola nga jox ko keneen mu seetaan la nugal la lu naafi ku am teraanga mooma lu am darru ku am safaan la mooma lu war ci jàmm bi mooy mu jaamu boroomam sellal jaamu ko mu doon ko boroomam wammatu naa toroxlu naa ay yàlla baal ma man aw ma kenn ku yow yërëm ma baal ma ku jëm ci yàlla waaw yërëm ci yàlla تايفر يا ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزق من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه ان الله بالغ امره bennaatu ko ومن يتق الله يجعل له مخرجا dañu koy firee ku ragal yàlla yàlla ku ko xam da nga koy moytu doo yem ci ragal ka kese wa man yattaqillah ومن يتق الله يجعل له مخرجا loolu mooy ku jël sa mbir jox ko yàlla bur yàlla méngoo la moo tax ku ragal yàlla na nga ko war a ragalee bu xat-xat jotee rek mu utal la porte de sortie ويرزق من حيث لا يحتسب mu ni xoolal la ngay wut dana la wërsëgal loo foogul woon ومن يتوكل على الله فهو حسبه gaa yi ku wéeru ci yàlla na la yàlla doy ان الله بالغ امره ndax xam nga ni li ngay wut yàllaa ko yor te ku mu ko joxul doo ko jot قد جعل الله لكل شيء قدرا moo tax yàkkamti baaxul yàkkamti baaxul dafa am qualité bu rëy sëy naa junj na ko sunu mag ju baax joxoñ ko xalifatul am ki ñuy xoole bàyyi lay muy woyof cër woyof yàlla def na ko ci yow ñu ciy sant yàlla moo tax ma ni rëy rëy lu baaxul xam nga sëy naa bu yaram yi tàngee day jékki-jékki maa ko wax ah Idda léeg-léeg mu ne maa ko wax waaye man itam maa ko wax de dama ni rëy rëy lu baaxul yàlla Idda jógal bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi ala kulli xaalin abad wasalaatu wasalaamu ala xayri al anam imaamillahi almahdi almuntabar wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk julli di tedd yi ñu ngi doyloo sunu nuyoo mag
di Seydina Laay jëm ci mbooleem ku fi teew sunuy mag yi fi nekk ak sunuy rakk ak njaboot yi ak mbooleem ku fi teew rawatina njabootu mam Malick maam Mamoun di fa defal xaas ni mu ko waxee général Baye Ndiène mi nga xam ni mag ñi ñoo ko dénkoon waaye loolu ko mag ñi dénk bi bàyyi raan ak see mu ne ko yaa ma yilif yilif li nga ma dénk sëñ Ablaye ma la wax Dudu Muxtaar sunu baay bu baax ba ëg si mu jëlaat lépp nekk mu ngi nii sama baay Dudu nekk doxal noonu la ko defee ci sunu baay bii toog nekk sang ndax balay lii di ñëw sax xam nga li nga séq ak moom mu ne la sang li ñu yor yëpp yàq moom yooyu itam ci sang mbaax nga ni doxal leen loola nag mooy lii sunu mag ju baax ji jiite ko taxawaayam rafet lool sang Seydi yàlla nañ fi yàgg tam wér waaye du ñu doyal di ñaanal sunu baay bii ndax kaala gi yombul ku ko yàlla dogalul ci yow du ëgsi ci yow alhamdulillahi xol yi nangu ko ñu am yéene pas embouteillage ñu am yéene fu nu mën a ne ci àdduna ñu nekk ci njub parce que njub googu nga fi tooge moo tax mani ñi sëy naa lim muy sa rakk yu baax yi sama baay maam Libaas sama baay imaam Muxtaar boobu taxawaay la ñu am taxaw ci sa kanam di la liggéeyal lu rëy nag ci àdduna bi kon sa barke yàlla na leen topp waaye yàlla na topp njaboot gi yàlla na topp ahlu laay ñuy sant yàlla bu baax di gërëm njaboot gi tudd naa ko léegi waaye dañu am rakk joo xam ni ñun ñëpp ànd nañu ne ko jaajëf muy Seydina Idriss kon boo toogee ñu dolli laa saamal da jërëjëf gaañ yi damay gàttal sama wax jox xalifa bi mu tëj yëfam wala jaar ci Seyna mu jaar ci xalifa bi mu tëj yëfam hiérarchie dafa am solo léeg-léeg buñ ko dul respecté dina indi pakk-pakk hiérarchie mooy doom na topp bàyyi rakk na topp mag ni ma ko waxee sax noonu la ni ma ko prononcé hiérarchie noonu la d'accord waaw gis nga idda yëf yi du at sunu baay bii cër baa nga ca kaw at yaa koy fekk ku xool at rek daam yàlla nañ fi yàgg tam wér mbaa xam ngeen ni café ñoon ca mag nu mu tudd idda ay dégguma leen nu mu tudd ay dégguma leen ki feeñoon mag nan la tudd sanga boobu nag fa la juddoo ku xam siira xam nga fa mu jaar ca nàmpal muy dox di dox étape yi mu jaar fi mu jaar ak Khadija à l'âge de 25 ans mu jël soxna Khadija Makka am jafe-jafe bi ñuy beesal kaaba gi werante am paana ana kan mooy teg xajaratul aswad ci palaasam coow li bari lool ba jaasi na rëgéen muy ñeenti giir mag ni leen waaw lu tee woon ñu waxtaan comme que ñunu nee na ku jëkk dugg ci kaaba gi ci jàkka ji nañu nangu mu àtte nu te lu mu àtte ñu nangu ñu ne d'accord nañu dañu daanal seen kàddu rek rasulullah ni mën Muhammad booba Muhammad la tuddoon
tuddagul rasulullah mu ni sëraax xoolal déglul idda ñu ne hada muhammad hada al amin al sadiq radina bi xukmihi ñu ne kii mooy muhammad kii mooy ku baax ki kii mooy ku nu wóolu ki kii mooy ku dëggu ki kii daal lu mu atte nangu nañ rasulullah ni leen lu xew ñu wax ko mbir mi mu jël kaalaam nga du kaala ñeenti koñ la mu lal ko ci suuf jël xajaratul wasat teg ci ne leen giir gu nekk nañ jàpp benn cat ñoom ñëpp ñu jàpp mu ni yëkki leen ñu yëkki ba mu tolloog xajaratul asad mu jël loxoom bu tedd ba teg xajaratul asad waaw sang boobu nag mooy dox ñu tudde ko ku baax ki ñu tudde ko ku baax ki amul ayib ci ñoom ba benn bis dégg nga maam Alaaji Maalik naan min baadi tain min baadi tain min baadi tain kenn moo wax loolu Alaaji Maalik Bakre Daraman alam waa ku ma jaam mañ ba naag bugguma penn baate penn xar yàlla bopp coor ali boy mi lay sambay naar min baadi tain min baadi tain taa ku xam lasraar 9 lay firi guddi na waamin mu teg ca laam di firi 30 muy 39 su ma si dateyaas su ma ci tatiyaas wurin su ma si dateyaas wurin mu teg ci juróom benn weer tan fi la fi suqi lam yahimi keroog la gis nag la mu gis waaw bi ma ko gisee lu xew wallahu arsalahu yàlla dina ne ko maa la yónni lilalamin hudan ci mbooleem nit ñi wa rahmatan hudan wa rahmatan hudan wa rahmatan ismada jësun bila wahd waaw kay jëslun ca la 40 yi mate jéem ñaata la waaye nee ma 3 zayi libaas 7 plus 3 libaas 10 plus 30 40 rasulullah bi mu amee 40 déglu li bëgg a xew boo diggee mu naan wa kaana bat an ala xubbil xalaa ala xubbil xalaa ila anja fi xaari ruul xutsi lam yanami mawda ca la rasulullah daan tàggu soxnaam Xadija mu defal ko muraake mu dem ca xaaru Xira foofu la dem di wéet waaw bu mu fa demee lu xew kenn mu ñëw ci moom waxatoo nga ni waxatahu li buluugi rijali xaayiloo xaayilatan faxra faxaala lahu ma zaaka min nuzul daf la bëgg wax ni Jibril moo soppaliku jëmma ju rafet ñëw ba ci droite bi nekk hee abshir ya Muhammad ana Jibril wa anta rasul ila hadi al umma murtaidan déedéet mimma yara loolu àggaguma fa id karara alxatt marra Jibril dafa mbokk rasulullah xam nga wax ji lan la mooy jàngal nabi naan kan lu may jàng mu ne ko jàngal iqra jàngal bismi rabbika suturu boroom anta xaatimul mursaliin yow mii yaay yoneen taw xeetu lu mu teg ba mutahidan lima yara fasihan rasulullah nag ma ngay dellu boole ka tiitaange mutahidan mimma yara fasihan ndax la mu gis jàq na fan la jëm xayran samiluni tarfaul umami dafa ni sara moo tax jigéen ñi yéen li sey naa wax am leen fulla gis nga yéen a defal l'islam bi mu mettee Xadija rasulullah bi mu tiitee dafa daw uti Xadija dem sawaanu sa pooj ba naan kan zammiloo nii tarfawul xumami dindi leen tiit ñi ma àndal lu Xadija def xarijatun sakanat bil xalbi bil xaybaay xaayilatan lam yusika fi daaray laa dagi mee Maodo moo tax jigéen ju baax du fitnaal borom këram mbaa xam nga loolu jigéen ju baax day nax borom këram
góor ga yorul dépense jabar ji sonal ko lool xoolal fajar gi mu yor pour bëgg dem ca jàkk ja ndekete ndaw sànq ko yeeru parce que dafa bëgg bu demee jàkki fajar rek jaare fa ndax yorul dépense jabar ji di ndekete yu jabar bi muy génn rek jabar ji fif daraa ji xëcc ko góor gi fif daraa ji rek daal di daw uti jàkk ja ba muy àgg jàkk ji ñuy taxawal ñu dégg mu naan soof ba dee kon gis ngeen jigéen ju baax day teral borom këram di ka nax Xadija noonu la uufee rasulullahi nax ka ba mu dal waa lan moo xew mu ngi koy utal solution jaat li war xata ca lay deme ca war xatub mu naafi mu nettali ka li xew war a xa déglu ko ba yeggal mu ne ko yow lii la dikkaloon mooy la dikkaloon Moussa dama bëgg nag nga bég mu teg lan yaa laytani kuntu fiha kuntu hayyan mu ko naan ay mag laa waaye bu ma fekkoon bis biñ lay génni dinaa lay jàpp keroog rasulullah dafa tiit ba ni ko am muxriji ndax man dañu may génn mu ne li nga wax ku ko mos a wax ñu génn la gaa yi sang bii sallallahu alayhi wa sallam jafe-jafe ya tàmbali na ki ñu doon wax ku baax ki ba mu ne yàlla ma yónni ñu ni moo gën a bon ci nit ñi te ku baax ki liñ ko tudde woon mu ni yàlla ma yónni rek ñu ni moo yées ci nit ñi ci la ñu tàmbale nag di ko sonal gis ngeen loraay ba yàlla ni ko génnal màkk mu génn màkk ñu yebalaat ay ndaw ñu topp ko mu dem ci xaaru abi sóori ba mu fa duggee ak Babacar dafa geesu ne Babacar loo xam ci ñaar ñu ànd yàlla doon seen ñetteel Babacar ne ko xanaa mucc mu ne ko yàlla mooy al ci suñu ñetteel rasulullah yi noonu ya ëgsi Babacar gis seen tànk mu nga naan nabi bu nu yëkk benn tànk dina gis nabi ne ko bul tiit ñook yàlla laa tax san inna allaha maana bul tiit ndax ñook yàlla ànd gaa yi ndax yéen a ngi may déglu idda rasulullah génn foofu daldi foofu nag noonu yi dañu ëg si matt seen baaraam ne ay buñ ko jàppoon film la buy wéy téel ma foofu film la dafa am continuité dañu ñëw ba foog ne ay buñ ko jàppoon dinaa leen wax fi ñu ko jàppee sang bi samaam dal di dem sampa dawla islamiya ca Medinatul Munawwar delluwaat Makk fataxu Makk ñëw taxawaayu Arafa ñëw mu def xutbaam bu rëy ba delluwaat Makk neex xam naa ni sama waxtu jot na waaye jomba naa ma dee di am ci bàmmeel ñaari fan wala ñetti fan rasulullah nag samaam génn na àdduna bi mu génnee àdduna toog nañu ñetti fan kenn robo ndax fawa ñu am ku ko jiite fawa ñu am ku ko wuutu waaye rasulullah mam Maodo nee na salla alal badri afdadan nee na bi ñu tegee rasulullah amul ilimaan du am capacité taxaw julli rasulullah déedéet mam Maodo nee na afdadan dañu rang góor ak jigéen ku ñëw rek ñaanal rasulullah dal di génn jàkk ji jërëjëf paana yàlla na la yàlla fay gaañ sang boobu nag moo delluwaat fii ci Yoff sallallahu alayhi wa sallam mooy maamu sang bii bu ñu lay wax représentant l'imam ci kaw suuf wala rasulullah yi joxoñal bàyyi Muhammadul Amin ndeysaan mu ñëw yàlla wàcce leer gi ci maam Alassane Kumba li ñu tudde irhasat am ci moom xaju fi waxtu wee jot te 10 minutes moo ma dese gaañi rasulullahi bàyyi laay sëy naa ma ngay màgg xam nga nu ko Yoff tudde ku baax ki ak baax lu ñuy liggéey moo koy def bu demee géej lu mu am ci teraanga jox nit ñi bàyyi boppam bu ñuy yónnee mooy dem taxawu ñépp ba ñu tudde ko ku baax ki waa ñeent fukki at ya mat mu taxaw ni yàlla ba yónni
ñu ne moo fi gën a bon kon la xewoon moo xewaat ah coow loolu nag bi mu amee waxoon na ñetti at ñetti fan ñetti weer ñetti at ya ñëw fekk ne yëkki na Seydina Isaa sa maam ne li may wax wa tahabba fartaaba kullu muribin awa yabqa ma asuyuli Musa sëmp na ndëndëm ci géew bi te kenn simpiwu xam nga lu tax sa maam Seydina Isaa la teg ci mbaggam ne li may wax bu matul kii moo koy mottali Seydina Isaa bàyyi laay gàddaay ga ñëw mu dem ngeen jaga def fa ñetti ànd ak la fa xew jóge fa dem Gore dellu kër Cerno Mbay Silla woote ba siiw na nag ponkal yi dal di gàddaay mag ñi nag bëpp bokk na ci ñi gàddaayoon wuy si Seydina Limaamu Laay sunu maam Maamur Jaxate ndax dégg ngeen ñu boroom dëkk bii idda maam Maamur Cerno Mbay Silla la àndal ba mu àndee Cerno Mbay di maamu xalifa bi tey xalifa bi nag dafa bari garaat waaye garaatu Cerno Mbay ak garaatu maam Gillaay bokk la bu Baay Laay wala déet nee ma wax nee ma wax nga dëgg li baax am déet waaw ñeent lañu sëy naa teg na ci ñett xam naa daal maam Gillaay laa xam Cerno Mbay si la di maamam maam Gillaay Jóob di maamam Baay Laay nag moo tiim ñëpp di maamam mu toogal kat sang boobu idd di maamam li ci yéen ca gàddaay ga dañu waxoon buñ ko jàppee du Màkka loolu la ñu waxoon mais jàpp nañ ko lan moo xew di nga dem du ma dem ndax Baay Laay dem bi waaye tontu leen ma waaye demul idd mu dellu si maam Mamour mii Baay Laay ne ko Mamour yow dellul ana Seydi Mamour moom la njool ma naan na nga dellu teeru ji Seydi Rawla ana Seydi Mamour moom la njool ma naan na nga dellu teeru ji Seydi Rawla Baay Lamin dama fatu di way sa maam nay ma tuuti ma ñëw dama ni maam Limaamu Laay yaa Rasuulullaay ku la wóolu am nga neel yaay Rasuul may bind ba ci yàgg am lu wax ak ma ne ma Sëriñ Cheikh yaa ngi tagg sa maam rek bàyyi saaba yi ma ni sam lisaanu xaala wax yaa ngi kañ sa maam nang ci boole saaba yi jaalu la ma topp saaba yi di lim ba agsi ci sa maam Cerno Mbay Silla ngën ga jiitu na woote Seydina Limaamu yaa Rasuulullaah waaye lu mu doon lu ne day am résultat maam Tuut Silla bintu Baabakar am na Seydi Baabakar bu na mara wala déet mu delluwaat ca maam Gillaay Jóob ana maam Gillaay moom la jël ma noon siisil ndax boobu ko may Rasuulullaah ci laa ñëw nag ci maam Mamour ana Seydi Mamour moom la njool ma naan Gillaay na nga dellu teeru di Seydi Rawla ana loxo yaa ma ñëw damay way di way am ñu ma plainte ne ma Sëriñ Seex sama maam wayoo ko Imam Jinloo mi ci la bokk
ma ngay nelaw baal ma de maam ma yónni loo njig loo ne ma lu tax wayoo sama maam waaye ki ma ci gën a naqari mbir nag idda mooy Seyna Diop nii ñëw sonal nu loon sama maam ni mu def ci diine ji nangam ak i nangam mu wax ba yeggal ma ni Seyna dëglul ni ma tëjewaay bi ñi ma lim ak seeni may bàyyi naa ñeneen sama yéene mooy matal daali axlulaay. bokk ngeen wala bokku leen gaa yi ma Mamour day tiitaroo sangub jamono àdduna ak alaaxira ba mu ko woowi ba mu ñëw mu ni ko Mamour ñaanal ma Mamour ne ko sangu àdduna ak alaaxira yow la nu yaakaar àdduna ak alaaxira nga ni naa la ñaanal jël loxo ba taf ci gémmiñ gi bàyyi laa ni ko Mamour ma borom nee na baa ñaanee mu nangu ma Mamour bàyyi laa yi ko seedeel ijaaba Alassane Salam ne xabroom bii ku fa dem yàlla jéggal la bàkkaaru ñun fukki at te Alassane Salam lu mu wax dëgg la waaye xam nga lu ma gën a neexat ci maam Mamour recevoir na Seyna Issa toog fii ñetti at moog Seyna Issa waaw bu ma waxee bàyyi laay wax maam Mamour ci tënk waa kan mooy Seyna Issa imam Saxir ne ma Serigne Cheikh noppil man maay tontu roowalaay wasiiru limaam roowalaay wasiiru limaam roowalaay wasiiru limaam roowalaay wasiiru limaam la ñëw na boy kay doora la yëtu miram yaxtafa sudu roowalaay ko doora la yëtu miram yaxtafa la ñëw na ba dem moom la xam ba feeñal jëmmam ñu ni imam Saxir dañu bëgg nga misaalal nu Seydina Issa mooy kan mu ni Seydina Issa di ngalam Seydina Issa di ngalam Seydina Issa di ngalam Seydina Issa di ngalam jaamana ngalam def na fi jaloore ba dem Yesu kiraamata itam daa xam nga ni or ngalam dafa am 18 kara waaw am 22 am 24 waaye léeg-léeg dañ koy rax léegi nag imam Saxir ni Seydina Issa du ku ñuy rax moo tax mu ni Seydina Issa di ngalam mu ñu segg am na ngërëm Seydina Issa di ngalam Seydina Issa di ngalam Seydina Issa di ñu ne imam Saxir boobaak léegi yaa ngi muy misaal dañu bëgg nag nga joxañ ñi wax nu Seydina Issa mooy kan mu ne huwa samsu
Saxir yow li maama Seydina Isa yaa ngi ko tudde jant xaritam la xaritu Baay Lamin la ak ko bëgg xoolal imam Saxir ñu ne ko imam nan la Baay Lay nekk jant ba pare Seydina Isa nekkaat jant mu ne bi Baay Lay di dund Seydina Isa du jant déggoo mu naan ruuga moo def jantu njolloor suuf ca Isa roowu Laay Seydi Isa roowu Rahma xëy di samsan kon ruuhu sama bokkoon na ci ay projet wala taxawaayam imam Saxir ñu ne que wax mu ci mooy kan ba tey mu ne moo fi daan defar xel war kaa rus moo tax imam Saxir ne yàlla buur bi rus na ko Seydina Isa ku mu sa ñëw am problème boo demee ca moom mu utal la solution boo ñëwee ba naa ko mën a kon ki ñëw jël si ndigal jëfe la njool ma digal kooku moo am solo lan la ca teg boo ñëwee di la wax ne Dootu am